ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla. defe naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñuy suivre ñëpp ci seen chaîne bi di Sama Xalaat TV di leen remercier ci vidéo yi suivre bi ngeen koy suivre di demander tamit ku ci suivre vidéo nga gis ni am na koo xam koo jàpp dina ko amal solo nga partager ko waaw parce que réseaux sociaux yi pour partager la waaw ñu bëri nag malheureusement dañ koy utiliser ci yeneen anam waaye li ci ëpp solo ci réseaux sociaux yi mooy di ciy dugal lu baax te boo gisee lu baax nga partager ko bañ ciy seetaan lu bon boo gisee lu bon bu ko partager buñ koy def rek léegi réseaux sociaux yi développé voilà loolu mooy ci ëpp importance ñu leen di fàttali nag comme ni ngeen ko xamee yéen ngi seen programme bi nga xamante ni moom mooy vitamine de la semaine parce que comme biñ ko commencé série vitamine ba léegi chaque semaine professeur Ousmane Ndiaye dina ñëw ñun ci benn vitamine boo xamante ni daf ñuy wax maanaam njariñ gi mu am ci yaram doomu aadama ak loolu yi mu mën a indi ci bu ko nit manqué après mu soog a ñëw nag wax ñu fan lañ ko mën a amee gratuitement ci lekk yeeg ci environnement yi et cetera et cetera ñu leen di fàttali professeur Ousmane Ndiaye mooy borom Bogo Bio nekk tradipraticien nekk fële ci diwaanu Kër Massar numéro moo nekk ci bangu écran bi noonu koo xam da nga ko soxla bëgg fa dem professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar la tey nag day ñëw ci vitamine E vitamine E lañ bëgg tey nga faram fàcceel ñu ko maanaam lan lay jariñ ci yaramu doomu aadama bu manqué lan la mën a indi ak tamit ci yan lekk lañ ko mën a amee gratuitement. salaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu suñu mbokku internet yëpp. comme ni ñu ko waxee rek ñu ngi ci vitamine E. nekk vitamine bu bëri njëriñ. vitamine moom yëpp am njëriñ sax. en général vitamine E moom bokk na ci li nga xamante ni en général. produit yi ñuy defar. pour conserver ko da ciy bokk. conservateur la. maanaam produit booy defar nañ mu yàq. waaw bu bëri dañuy def vitamine E. waaw boobu conservé na. mais vitamine E boobu day soulager les règles douloureuses maanaam règles yi nga xamante ne règles yu métti la. règles douloureuses lay nekk. ñi nga xam ne dañ ko am vitamine E boobu day leen ciy dimbali ci métti bi maanaam da wàññi daal. moom it day renforcer le système immunitaire. loolu da ko ciy dimbali ci wàllu xeex bi. day protéger yaramu doomu aadama waaw. donc da koy renforcer bu baax day prévenir les maladies cardiovasculaires. da ciy xeex bu baax. feebaru xol yi. feebaru xol yi. day prévenir le cancer. day prévenir les maladies yi nga xamante ni mooy wàllu Parkinson ak yu demee noonu. saaru naax yeeg. ak lox yeeg. yooyu saaru feebar yooyu. feebaru mag yi daal. mag yi waaw. moom da ciy joué bu baax moom. ñoo xam dañuy lox dong loxo. waaw loxo ba duñ mën téye seen loxo yi. waaw ak nga xam dañuy naax saaru feebar yooyu yëpp vitamine E day prévenir. day prévenir aussi ci li ñuy wax cataracte. feebaru bët la cataracte. day prévenir contre le diabète aussi. day soulager les hypertension ñi nga xam ne ñoo amee tension bi yëg. wala ñi nga xamante ni day amee les symptômes arthrite. mu wàllu tànk yu métti ak rhumatisme yooyu. nga xam ne day ay douleur musculaire articulaire la. léegi vitamine E boobu day atténuer douleur maanaam da koy wàññi bu baax daal. donc yooyu mooy yi nga xamante ni daal en général moom. mooy rôle am ci yaramu doomu aadama yi. loolu lay jariñ ci nit waaw. léegi nag nit ki nga xam ne moom daa négligé ba vitamine amul ci yaramam da koy yan jafe-jafe la ko mën a indil. waaw ki nga xam ne dafa amee manque de vitamine E. ce qu'on appelle la carence en vitamine E. donc mën na ko indil ay jafe-jafe donc jafe-jafe yu bëri la sax. exemple mooy dafa ñu ko ay kyste. defoon nañ ci wala muy dafa problème mu nerf. wala mu indil ko anémie. manque de globules rouges yu demee noonu. muy anémie quoi. nga xamante ni du am deret mu ko war a. manque deret. mën na ko indi tamit non seulement moom am anémie mais moom comme ni nga doon wax rek affaire day concordance day relier wu. mën na ko indi la faiblesse des globules rouges. maanaam globules rouges yi nga xam ne am na ko. ñu faible ci biir maanaam liggéey bi ñoo doon def ba dañuy faible. duñ ko mën a def la ñu fragilité. duñu am doole la waaw duñu am doole. donc globules rouges yooyu. donc bu fekkee ci wàllu xale yi surtout ñoom it. mën na indi li ñuy wax faiblesse musculaire. maanaam yax yi xaw a am tuuti. mooy xale bu xiiwal quoi. waaw yax yi am tuuti problème. mën na indi tamit nit ki am dem ba am perte de réflexion. ni mu war a réfléchir rek yooyu. du gaaw waaw. wala mu indil ko ay problèmes yoo xam ni insuffisance kii nu mu tuddati. pancréatique.
am na ci wàllu pancréas surtout ñu am na ñoo amee jabet xam ne pancréas bi ñu waroon a liggéey carrément dootu ko mën a liggéey donc yooyu mën na ko indiwaat te Covid mën na ko indil les maladies digestives maladies yi nga xamante ni ci wàllu biir bi la nekk nga xam ne pour bu lekkee du seere su lekkee du rees wala muy seere wala mu am jaare wala yoo xamante ne daal ci wàllu biir bi daal feebar yooyu yu ci bëri mën na ko indil donc yooyu daal mooy yi nga xamante ni ku manqué vitamine mën na ko indil ci gàllankoor yooyu d'accord kon vitamine E moom macha allah voilà nit ñi war nañ ko am léegi nag am na ñaari façon soit dem di ko jënd pharmacie wala di ko trouver ci lekk di xool lekk yi mu bari nga koy lekk léegi nag lan nga ñuy diggal fan lañ ko mën a amee waaw ci lekk yi moom dañuy wax ni maanaam li ñuy wax pepp yi graine yi ak noix yi ak yooyu mën ko cee am mooy li nga xam wàllu dugub ak yooyu ay dugub ay mboq ay gerte ay ñebbe waaw kay xeet ko xeet boobu mën nga ci am ci ay huile végétale mooy ak ci wàllu diw mooy diwlin daal exemple huile de soja huile de bu mënti doon rek mën na ko am mën na ko huile végétale mooy diw yi ñuy toggee daal huile d'olive ak genre huile yooyu mën nañ ko am les légumes verts parce que ñu bëri sax dañuy wax les légumes à feuilles vertes nga xam ne légumes yi nga xamante ni dañuy verte wala boog seen xob yi dañuy verte en général sax légumes yëpp da seen xob yi verte parce que pratiquement donc dañ koy am ñu am vitamine E avocat aussi am na vitamine E les fruits secs en général fruits yi nga xamante ni dañuy xaw a wow noonu yooyu dañuy bëri vitamine E d'accord lu mel ni jën moom day am vitamine E lu mel ni nen aussi day am vitamine E donc yooyu tamit dañ ko ciy trouvé jën ak nen ak fruits secs xam naa ay amande ci lay dugg xeet boobu daal voilà waaw yooyu nga xam dañuy def ay xeet la te dañuy wow voilà yooyu ci dugg d'accord kon loolu moom yaakaar naa am ko du war a jafe nit ñi war nañ ci war a góorgóorlu pour mën a bëri vitamine haricot comme vert woon haricot vert tamit kon dina ko am ak ay peut-être concombre ba léegi ci légumes verts yi lay dugg waaw yooyu dañ ko def ay kaani salade ak salade ci boppam salade tam yaakaar naa moom bu ñuy wax yu vert yi moom xam moo ci jiitu waaw salade waaw macha allah loolu leer na kon yaakaar naa kon vitamine E koo xam ne bëgg na ko am dina xam fan la koy dem jëli ji li ci am solo rek mooy kenn ku si nekk boo seetaanee vidéo yi ñu wax ci ay vitamine nga bàyyi ci xel bu baax ci lekk yi ak tam fàttali rek bis bu ne xam naa ñu wax ko vidéo vitamine dafa wax nañ ko mu yii yëpp ñu fi wax nag boo fekkee yoo xam ne la lu ñuy togg la bu ñu ko toggee ba mu ñor li si ëpp vitamine yi dootu ci amati loolu tam ñu koy xam naa dañ ngay répété rek di ko waxaat ñu koy bàyyi xel lu mu si munti nekk bu ñorul bi bu dee luñ mën a lekk te ñorul lekk ko te ñorul voilà sant yoo xam ne bu ñorul kenn du ko mën a lekk foo ñu togg mais lépp luñ mën a lekk te ñorul rek lekk ko te ñorul moo gën voilà loolu xam naa professeur boo amee loo ci sànni ñu tàggatoo ko ba semaine prochaine waaw di leen nuyu rek Pape di leen ziara di ñaan li fi joxe rek yàlla ci yàlla barkeel amiin yàlla defal ñu dégg ak topp rek yàlla def ni liñ ci joxe lépp ñu bañ cee gis suñu bopp nag amiin te mu nekk njëriñ ñu Sénégal bi yëpp am njëriñu askan wi amiin salaamaaleykum wa rahmatullah